daan bi ku mbooloo mu bari bay tuuru moom la waa APR wane démb ca CFA Pikine Vox Populi ak yéene kaay yu bari fa ñoo xëy di ñu nettali la xamoon démb ca mitin ba Vox Populi ne banlieue bi fa ñoo investir njiitiram Macky Sall ci mbooloo moo xam ne foo ko natt weesu na ko fa bari ba jéggi dayoo l'observateur ne APR fañ doon tontu waa Pastef yi ginnaaw seen mitin bu mag ba ñu xamaloon Kër Massar ñoom it démb wane neen seen mbooloo njiitu jëw nii ne nag Amadou Ba bàyyiwu dara démb waaye lam njëkk a wax mooy ne ñun waa APR yi amuñ plan B amuñ plan A benn plan rek lañu am te mooy njiitaram Macky Sall mooy suñ candidat 2024 te ñoo moom ba 2029 laa si yéene kaay ne Amadou Ba kay fa teengal démb Le Quotidien yéene kaay na ko fa baatarawaat carte gi jëm 2024 critique yéene kaay ne Amadou Ba démb fa wanaa ne ab chef de guerre la info yéene kaay na ko moom kay fa tontu Ousmane Sonko mi nga xam ne fa doon woote résistance bañ yow seetal Amadou Ba fa wax ne ñun fan yi fa ñoo dégg ñoo xam ne fa ñuy tëkku di menacer waaye faa bëgg ñooñu xam ne suñ parti bi APR ak suñ coalition bi fa ñoo fas yéene jóg taxaw défendre république bi défendre suñ institution yi défendre tamit njiitëram Macky Sall ñuy menacer faa bëgg ñu xam ne état bi fay jóg taxaw te fay mës di jóg di taxaw luy waay di jaay nag fañ koy jënd ba mat ku jaay jàmm fañ la ci jox ba nga doy kuy jaay leneen lu mooy jàmm muy xay fitna fañ la ci jox ba nga doy léegi ko yéene kaay mel ni ku naan ko waa yéen waa APR démb seen meeting bi ca Pikine mobilisation ba mbooloo ma bëri woon na waaye fa mujj yàqu suñu waxantee dëgg meeting boo xam ne démb fa ngeen doon xeex ci seen biir diggante ay responsable diggante ay militant yu biir APR fañ doon xeex xëppante suuf sànni wante xeer mbooloo ma tasaaroo wal fa jër yéen a kaay na ko faala ci yokkal ñoom waa APR yi juróom-ñeen fukki millions 90 millions moom lañ génnee luyee ko ay car def ci ay t-shirt neexalee ko nit ñi ngir ñu ñëw ca meeting ba tax Moussa Diaw jàngalekat la ci yéen a kaay bi nee na Macky kay méthode bii ñu doon tontoo waa Pastef yi seen méthode bi efficace maanaam doxut ci doxoon démb dem seeti ji ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay militant yoo xam ne fañ leen a jàpp le 2 février bii te mu demoon seeti leen ca gendarmerie du kenn ku may Ousmane Sonko libération ne waaye bi mu demee démb takk dara fa ñoo bañ na du gis militant yooyu ñu teg loxo fañ ko aaye wal fajir yéen a kaay na ko nee na nag tey fay delluwaat bu 10 heures jotee ngir xool farandorom yooyu nga xam ne fañ leen a teg loxo gi nag nee na fi mu toll ni fa bëri ba jéggi dayo te lu ëpp nag tuuru source a yéen a kaay di ñu xamal ne Aïda Mbodj démb fañ koo tabbu ab lingeer njaboot ak Mbodj ak seen buur ya ñoo amal li ni mel lépp ngi rafetlu taxawaayam source a ne Ousmane Sonko Malick Gakou Ahmed Aïdara demoon nañ fekkee ji ko ki nar a dem tey Touba mooy njiitëram Macky Sall fa nar a dem fekkee ji ubbite inauguration université Cheikhoul Khadim Vox Populi ne xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moo koy daloo leer leneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne doxalinu yoon justice ci Sénégal gii moom la Sud Quotidien xëy di xoolaat ak a càmbar leneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne Karim Wade Khalifa Sall Ousmane Sonko 2024 wote yi di ñëw kenn si ñoom leerut na danañ ci bokk wala duñ ci bokk Tribune yéene kaay moo ñu ko xamal yoor yéene kaay di ñu xamal coowal 94 milliards yi fa mel ni ab scandale tooxi doona la boo xam ne fa nëbbu beneen tooxi doona a yow Tahirou Sarr fa ñoo wax ne fa ronqi 47 milliards diggante 2015 ak 2017 la dépêche yéene kaay di ñu xamal ne jëwriñ ji ñu dénk wàllu cosaan ak aada muy Aliou Sow fa dem visiter ji foire internationale bu Kaolack FICA waaye ba mu yeggee fa rafetlu doxalinu maire bu Kaolack Serigne Boub l'observateur moom xëy dalal jëwriñ ji ñu dénk wàllu roppalaani jaww ji Doudou Ka wax na ca Air Sénégal ak yeneen yi ni mel Tribune yéene kaay di ñu xamal ne yaay Fatou Diagne maire bu ngàcc ginnaaw ak tooxi doona ci wàllu tappale bu ñu wax ne yooyu yaay fañ ko faa amal ca mairie ba war a toll ci 40 milliards ña nga xam ne nag ñooy mairie ba ca boppam andi neen tontu yi saf sàpp ci tuuma yooyu ñu ngàll seen kaw ki ngàlloon ay tuuma yoo xam ne dara amut ci kaw Ousmane Sonko jaare ko ci ab photo buñ monté muy Mawla Morgan exclusif yéene kaay nee na ndeysaan fi mu toll ni man Mawla faa ko yërëm ndax temps yee Mawla héros la woon ñëpp ko doon seetaan topp ko waaye fi mu toll nii fa mujj nekk sero ñi koy dégloo ko seetaan bareetut lépp ndax njuumte bu mu def ca photo ba donte sax jéggalu na tàggat yaram mbara wàcc gaynde njaay Sénégal jël na CHAN ba Coupe d'Afrique ci ñuy footballé ci seen réew yi ginnaaw bu mbuqee Algérie ca série penalty ya Le Soleil yéene kaay na Sénégal def na loo xam ne benn réewu Afrique musu koo def yaw seetal fa ñoo jël Coupe d'Afrique bu mag bi ba pare jëlaat Coupe d'Afrique ci ñuy football ci plage yi muy beach soccer ba pare jëlaat Coupe d'Afrique CHAN bi ci ñuy footballé ci seen réew yi muy ñetti Coupe d'Afrique yépp fañ koo teglante ren lii kenn musu koo def moo tax njiitëram Macky Sall ne leen faa leen di sargal gaynde yi nga xam ne ñoo jël Coupe d'Afrique bu bërki démb bii ak ñoo jël Coupe d'Afrique bu footballu plage yi beach soccer ñoom ñëpp la dajale jox leen kenn ku nekk fukki millions ak ab terrain suuf ngir nga tabax ko fee Ndakaaru te yemut fa njiit réew mi nee na leen am na programme boo xam ne faa koy andi ngir mu jàppale football local bi te li neex nag mooy Coupe d'Afrique yëpp ay entraîneur Sénégal ñoo ko jël bés bi yéene kaay mel ni ku naan ko président ñun daal gis nga Coupe d'Afrique yëpp fañ ko war a def weeru février ndax weeru février fa jik Sénégal février 2022 ci lañ jël Coupe d'Afrique bu mag bi encore février 2023 ci lañ jëlaat Coupe d'Afrique bu mujj bi loolu neex na li neexut nag ci ñu bëri ñoo xam ne fañ leen di tëj kaso mooy ne fañ fay fekk ñoo xam ne ay gàng band yoo xam ne ñooy jiite kaso ga fañ lay fitnaal ba ngay bëgg a dee Moussa Minte ci l'Observateur nee na man bi ma demee kaso ay bandi ponkal yu nekk ci biir kaso ga fañ
maa jàpp di ma jam paaka aka dagg lañ set sama yaram wi Fodé ne man moom ay band yu nekk ca kaso ga fañ maa téye di ma dóor ay kurpeñ ba damu sama bëñ yi xam nga ne loolu fa ñaaw libération na ko faa lay wax leneen lu ñaaw fa xam ñaari waay yoo xam ne fa ñoo sol ay yére ne yooyu yaay ay policier leen dem ca baar ya nekk Ziguinchor naan ña ngay amal ay contrôle di laaj xaalis fa lañ leen fekk jàpp leen keneen ku ñu jàpp moom it fa def lu garaaw ndax fa ray nit libération moo ñu ko xamal yow seetal benn waay boo xam ne fa yore restaurant ca cité Isra fa rocci xab mbol de xet daal di koy mbuqi dóor ko ab clientam bu ñëwoon foofu doon jënd lekk ba client ba daanu dee ca saasi borom restaurant bi nga xam ne moo rey alxadar la tudd kam rey Mauritanie la fekk baax waa ma ne li baax ci yow mooy dóor la mbol de rek yow it nga dee su ko defee ku ko dégg dootoo rayati dem ci restaurant di jënd ñu mujj ray la fa sa restaurant bi da yaakaar naa dootoo gisati client